yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf jàngoroy coronavirus gi mi ngi ci digg balaxal mbaadaam ci dëkk bi l'observateur bind ci xëtam mu njëkk ne virus bi mi ngi feetu ci ndakaaru li tax mu wax ko nee na moo di jàngoro ji mi ngi gën di law ci réew mi bés bu yàlla sàkk ministre de l'intérieur def na arrêté buy aaye ay daje ki dajaloo waaye loolee lépp terewul fii ci ndakaaru nit ñaa ngi wéy di organiser seeni mariage di def seeni ngénteeg seeni dëj mbooloo di fa dajaloo mu di lool moo gën a gaaw ci lawal feebar bi firndeli yéenekaay bi nañu moo di Sénégal romb na léegi juróomi junniy cas coronavirus ci semaine bi ñu génn rek ñaar fukki doomi aadama ak ñaar faatu nañu ci réew mi ndax coronavirus bi professeur Manga Noël Maclor di infectiologue ne waa l'observateur bàyyiliku gi moo jéggi dayoo dem ba yegg foo xam ne leen rek moo mën a delloo si xelu askan wi ba ñu bàyyi xel feebar bi moo di ñu xëy benn bés juróom fukki nit faatu fi ndax corona bi boo boobaa nit ñi danañu gën a conscient vox populi nañu yëf yaa ngi bëgg a jéggi dayoo ndax ci 48 heures fukki doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci réew mi ndax coronavirus source ne ko ci ñeenti fan yu ñu génn fukki nit ak ñeent faatu nañu fi bi mbas mi duggee ci réew mi ak léegi jël na fi juróom-ñaar fukki bakkan maanaam Sénégal mi ngi ci 70 décès démb rek juróom benn nit la waa ministère de la santé wax na ñoo fi faatu wax nañu it ñaar fukki malade ak ñaar yu nekk Sowétas Le Quotidien gis ne weer wi ñu nekk mu di weeru soin moo tàng jër ne ci diiru fukki fan ak juróom ñaar fukki bakkan ak juróom-ñett tëdd nañu fi te coronavirus bi moo leen tëral journal La Tribune nañu li yëkkati ay wi yokk joote ji moo di woyefal gi ñuy def ci mesures yi ba mu jur ak bàyyiliku ci réew mi yéenekaay bi dañu moo taxit dégâts yi mu jur ñoo ngi ne jasar ci dëkk bi xool gis la lamb daj agression yi dellu si nañu ba mel ne tulleeg màlle ci réew mi accident yi wàññeeku woon ñëwaat nañu ba yóbbi bakkan dajeek dajaloo yi ñuy aaye nit ñi tey la wàllu gën a ay te ñi koy def duñu sàmmonteeg mesures barrières yi embouteillage yu tar yi am ci dëkk bi tribune nañu doy na ci tàkk ku tàkk tekkil ñu xooli Cheikh Yérim Seck ma ñuy bëgg a tënk ca yoon l'observateur nañu moom journaliste bi Cheikh Yérim Seck kaso ngi koy yot déféré woon nañ ko démb waaye retour de parquet la amee tey jii ca la war a delluwaat tribunal xibaar yu wérul yu mu siiwal ak outrage à agent loolee la ko procureur bi di toppee ba tax muy sàkku ñu mandat dépôt ko vox populi nañu ay mbiram moom Cheikh Yérim Seck jege na lool instruction source wa ne ko mbir yi xeeñul neex ci Cheikh Yérim Seck retour de parquet la am démb te procureur bi mi ngi sàkku ñu mandat dépôt ko Les Échos xëy ñu xamal ne moom Cheikh Yérim Seck la mu nekk wéetu ca ne presse bi ci réew mi takku nañu ba dëgër taxaw ci wetam ngir jàppale ko patron de presse yi ci réew mi li ñu bëgg te di ko sàkk moo di ñu bàyyi Cheikh Yérim Seck nu mu gën a gaawee mu dellu cekkeen jàpp googee ñu ko jàppit yéenekaay bi nee nañu waa SYNPICS ñoo ngi koy ñaawlu fédération internationale des journalistes ak Reporters sans frontières it rafetlu wuñu ko enquête dina kay nañu société civile gi ci réew mi it rafetlu wuñu ko kenn ci ñoom ñi fara ci société civile gi di Seydi Gassama bu Amnesty Sénégal di wax ci l'Observateur ne waree su ta jël justice bi ci réew mi di ko jëfandikoo ngir bëgg a sexal wellam liberté de presse gi am ci Sénégal moom mii di Cheikh Yérim Seck audition yi ñu ko doon defal ca section de recherche ak ba ñu doon defal patron bu section recherche la tukkee ci audition ya journal Libération am na ko ba yeggee ñu ko ñu yegg ci xët bu njëkk enquête dina kay mi ñu xamal ne fit na ca jolleeti na ca Casamance soldaar yi ñoo doon néewal doole rebelle ya dañoo riposte démb loolee ginnaaw bi ñaar ci ñoom soldaar yi faatoo amit ñeneen ñu amee gaañu-gaañu ci l'accident yu am ca Casamance fan yee ñu génn lise ko nañu ay bali fetal tàkk nañu démb ca gox bii di Adéane nekk ca Casamance waa DIRPA dëggal nañuy opération militaire yu ñu fay def waaye nee nañu duñu mën a sore ci wax jeeg leerali jamono ji wax ca bés bu jotee rek danañu ko def